ñu ngay xalaat seen bër sax waaye xalaatatuñu leneen nga defe ni ay pouvoir ak yu kenn xamul man noonu lay def ak ñoom laaj ko maître Abdoulaye Wade bi am na bés ñu yónni ko ci man te président ivoirien bi moo ko yónni ci man mu ñëw ni ma jógal dem Côte d'Ivoire gaaw balaa tas Ousmane Ngom jiitu na la laaj ko Ousmane Ngom laaj ko Ousmane ma ni tekk ba mujj ma ni ko demuma amu ni ma loolu mënul nekk ñu daldi woo Ousmane woo ci téléphone bi mu wuyu ni ma président baa ngi lay xaar wutal na la ñaari daluwaay wutal na la daluwaay ca hôtel ba Ivoire wutal na la benn ca Cote pour nga recevoir fa daayira yi ndax éclatement dafay bëgg a am ci nord ak sud ma ni ko ñëwuma rekk yam foofu ñu jaaxle moom mu jaaxle ma dikkee jaaxle ma ni demuma ñu bàyyi noonu ñu teg ci ñeenti fan Abdoulaye Wade ñëw ni ma wax yow ku la xamal affaire bi ni ma ndekkee boo demoon àdduna tukki billaahi wal kitaab ni ma ku la ko xamal ma ne ko ku nekk ak sa kilifa waaw waaye yenn yi soo amee yenn kilifa yi ñoo lay dimbale ci xalaat yooyu li ma ciy daj mënuma la ko nettali ba tax na affaire pouvoir ak pireté yu kenn xamul rekk du noonu nag dëgg la nag mi ngi tolloog bu ñu demee ba kenn ku ne ni yàq ma gënal fexeel yow itam loo mën a yàq nga yàq ko waaw et puis surtout kooku noonu rek la boo demee ba ku nekk ni yàq ma gënal yow itam loo mën a yàq rek yàqal waaw kooku loolu rek la parce que moom rek a des bu desee ku ne ni damay yàq yow it yàqal loo man rek waaw te jàpp ci yàlla nag man toujours noonu lay def bu ko defee nu nekk fi rek di taalibe yonent bi nekk fi rek di taalibe Cheikh nekk fi rek di taalibe Maodo nekk fi rek di taalibe Sëñ Babacar Si et puis surtout leneen amul ndax itam ñaari silk